salaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di nuyu di leen baax di am mbégte ak contentement bu baax si bisu tay bi ñu bisab gàmm ak sëñ Mamou Ndoumbé di nuyu mbégte yi ak mag ñi xale yi ak am di jàmm yëpp si bisu tay bi di si ànd télé bi nga xam ne ni mooy Sen TV bu Taïba Mbayang waaw ñu ñëw ñëpp nag si gàmm gi di si woo ñëpp ñu ñëw ñëpp ñu leen si woo waaw leen dalal jàmm dëkk bi dëkkam ñëpp la di si woo commune Guendé bi yëpp ak waa Taïba Mbayang ñoom ñi nga xam ne nii moom wax dëgg fi yàlla ni ñu mel sëñ Mamou di contentement si ñoom bu baax ñi nga xam ne nii moo yor rajo télé bi mi ngi nii Taïba la dëkk waaw di woo ñëpp daal bawuñ kenn wax dëgg fi yàlla waaw programme moom xale yi ànd nañ mooy loolu déggoo nañ lu ñu waroon def yëpp def nañ ko bi affaire yi moom macha allah waaw di leen ñaanal yéen tamit yéen ñëw si programme bi seen liggéey rafet na trop gis nañ liggéey bi quoi macha allah sama waay